di sante yalla di sante suñu waju di sante ñepp ño xamantene ñoñu gungé ba ñu yegg fuñu yegg sante suñu maître wa université de Thiès wa université de Dakar ak yenen UFR ak yenen maître yo xamantene ñu ngi Afrique ak Europe di sante ñepp ndax agrégation lo xamantene lu metti la waaw suñu yeggé fuñu yegg rek mënuñu sante suñu maître ndax jël xam xam jël ko xamantene xamul dara deka tété ba mu yegg fuñu yegg lolou kenn mënu ko fay té li danaka ñu kay nanam tuddé xalé yi ndax ton leen jox leen bon exemple jeune surtout bon exemple jang moy indi lepp metti na mais il faut ñu roy ci jang japp ci moy ci di tuddé tamit manam réussite bi di ko tuddé jigen ñep ño xamantene ñu ngi ci nam goxi di liggéey ak xalé yo xamantene nekk ñu école di gëna ñaax parents yi ñu gëna téy xalé yi ci école loolu la amone vraiment di lu ma ci sandi di gëreum sama maître fi taxaw sama le professeur Gallo sama maître le professeur Cissé ak ñep ño xamantene ñoñu jappalé bañu yegg fuñu yegg dafa di lo xamantene daf ñi gëna yok rek ndax médecine moy métier bo xamantene suñu lay tété lañ lay ñaax loolu ñom non lañu mel ñu yaat ñu ci loolu duñu ko jangal bañu yegg agrégation mënu ñu dul rek roy ci luñu nekk ñom gëna manam farlu gëna yok luñu jangal sérmane bi professeur Moussa Baldé mo ñu fi yebal ñu mën ko fi téwal il se trouve que man dama nek médecin donc dama ci bëgg ñëw ci sama njabot li ñu wara doré jéxalé ko moy santé yalla loolu la doon wax ñi xamni ñom lañ jox tay seen yéré professeur ñaax leen ci ñu gëna farlu ci li leen yalla xewele parce que xewel rek la néna leen bi ñu juddoo ba léegi am nañu fu ñu juddoo am ay morom te ñoom wóor nañ leen ni mbiru yàlla moo tax ba ñu yegg fii ñu yegg fii tey bu lu yàlla defalee lu ni mel da nga war a bàyyi xel si liggéey bi nga xam ne da nga am chance bokk ci mu nekk si mbirum wérgu-yaram te kooku moo yore nit moo yore lépp donc médecin yi nga xam ni moom la ñu doon ñun ñi li ñu war mooy bu ñu yàlla mayee ñu jàng ba ci jàng bi metti na gudd na lool jàng bi dafa metti dafa gudd boo demee ba yegsi fii da nga war a bàyyi xel si ñi nga xam ni dañu bugg jàng ba mel ni yow mooy étudiant yi loolu tax ñu nekk fii université Thiès recteur Babacar Ndiaye nekk fi directeur bi nga xam ni moo yore fi ñuy jàngee médecine di professeur Soussé tamit nekk fi ñu ñëw fii ak seen nawle seen ay mbokk ak ay nit ñu baree jógee Thiès ak yeneen gox yi donc boo melee noonu yàlla defal la loolu ñi nga war a jàngal jàngal leen ba mu mët te bu si am benn yox-yox yi mais surtout ñi nga xam ne dañu am problème wérgu-yaram dañu war a teew di leen toppatoo subaak ngoon guddeeg bëccëg parce que gannaaw yàlla seen yaakaar yëpp ci ñu la nekk bu loolu amee il faut nga mën a recevoir maladie xam nooy wax ak ñoom seet leen ni nga leen war a seete dalal seen xel gunge leen di waxtaan ak ñoom loolu mooy rôle professeur d' université professeur de médecine ñoom lañ doon célébré tey li gën a sedd xol mooy boo leen xoolee jamono ji ñu weesu tuuti yéen ñëpp gis ngeen li xewoon université de Dakar ay samba boy ñëw dugg ci biir université di yàq di taal foo xam ni dara indiwu fa nit ñi lu dul sàkku xam-xam yow yàqoo leneen lu dul bërëb bi nga xam ni mooy fi ñuy formé ay nit ngay taal di yàq ay amphithéâtre bus yi nga xam ni mooy yóbbu nit ñi ñuy jàng loolu metti na ba kenn xamul noo koy waxee donc bu ñu yàlla
dembele ba ñu téwé lenen lu mel ni moto bi may door mané sante yalla dañuy won nit ñi won guné yi né li rek mo wa c'est ki mom ñepp ci bok ki amul kenen ko xamni amo droit bok ci bu la yalla mayé as tout ba nga jang as tout ba yegg fi nga yegg ni ken setatul yaay kan fo joggé no sante ak ni koko so lolu moy rôle université ma bekk ci lol don donc bu recteur bi ñëwé téw fi directeur UFR bi professeur Cissé téw fi da fay woné ñun universitaire yi ñun ak réew mi num muñti démé aduna num muñti démé liñu yalla denk moy sakku xam xam diko tassaré ci nit ñi liggéey bi nga xamni moy suñu liggéey muy médecin wala juriste wala économiste wala mathématicien ñu transformé ko mu nek jangukay limay jéxélé moy nit ñi bayyi xel ni sar bi yalla ñëk waccé sar bi yalla ñëk yonné jibril mu jébal ko yonté bi sallallahu alayhi wasallam moy ikra lay moy sar bi ñëk ci li yalla yonné yonté bi sallallahu alayhi wasallam moy jang leen loon leen wara jang leen fo len ko wara jang même boudé da nga wara dem ba Chine bobu Chine mi ngi nek lu sori jang len ko bo len jangé ba nopi ligéng jang ngéng def mu am ndérign ci jaamu yalla yi donc lool moy li nga xamni moy philosophie bo xamni mo judd ci cérémonie bu melni ñu ci sante bu baaxa baax